alhamdulillah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. yàlla def ñu di jaamam yam tànn. jaamam yam gëdëm. jaam yam toppul dara. jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom bugaram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهداه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا همة شيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نحن ندنو إلى زيارة جد مولانا شمال بكار زاد الله في معناه وبلغه في الدارين فوق متمناه ñu jël beneen bind ci téere bi di munyatul murid li tijaani nil baabal alawi jàngoon nañ benn ci ñetti charte yi nga xam ne ci lañuy sukkandiku ci boo ko nangoo pour jox la tarixa bi ci dars bii di weesu nga xam ne mooy bu ci njëkk boo ko jëlee doo ziyaara benn wàlliyu buy dund wala bu faatu bolul tijaan ziyaara boo xam ne nag ziyaara istimdaad la mooy ziyaara kuy sàkku dara ci moom mu ne woon yu'ta li kulli muslimin tahammala adama zawril awliyaai musjala tariqa bi danañ ko jox képp koo xam ne jullit la en même temps mu nangu na du ziyaare benn waliyu bu du tijaan moo xam buy dund la wala bu dee waaw wax nañ ci lu gudd gudd mu tekki na wa tarku ghayrihi min al awraadi wa adamu tarki ilal maadi mu booleel la nag ñaari sart yu des ñu ñëw ñetteel ba nga njëkkoon a jàng dégg nga mu ne danañ ko jox koo xam ne nangu naa bàyyi ziyaare bépp wàllu yu budul tijaan moo xam bu dund la wala bu faatu la waaye tamit bokkoon na ci charte yi danañ ko jox koo xam ne nangu na tarku xayrihi bàyyi ludut tariqa tijaan minal awraadi ci wirdu yi ñaareel mooy danga nangu bàyyi mboolem wirdu bu dul wirdu tijaan maanaam boo ko jëlee doo ko booleeg beneen wirdu moom rek ngay téye dégg nga wa ak koo xam ne nangu na xadamu tarki ñàkk bàyyi wirdu wi si jëmi boppam ilal mahaadi booba mi faatoo maanaam wirdu bi tamit boo ko jàppee doo ko bàyyi ba ngay faatoo loolu mooy ñetti charte yi ñaari njàng tey mooy boo jëlee wirdo bi doo ko booleeg beneen wirdo bu la fekkoon nga jàpp beneen danga koy bàyyi boo ko xasee jàpp doo jàpp beneen di ko booleeg ñetteel bi mooy dangay bàyyi boo xasee jàpp wirdo bi tamit dootoo ko bàyyi ba ni ngay faatoo dégg nga te loolu ba tey du tariqa tijaan rek moo ko am nangu ko digle ko si dafa fiir wala leneen moo tax yoonu sufiyanke yoonu jëm ci yàlla moo mel noonu keroog waxoon naa la Sayyid Ali ibn Sa'ih lam ca waxoon mu ngi waxaat ne tamit ne waalam déedéet Muhyiddin ibn Arabi al-Hatimi laay wax cheikhul akbar Muhyiddin ibnu Arabi al-Hatimi mi nga xam ne kenn du ko laam-laamee ak màggaayam ci yoonu sufiyanke moo ne waalam
kama annahu lam yakun wujudul xaalami bayna ilahayni xamal ne comme ko mënta nekk ci àdduna ñaari yàlla am fi walal mukallafu bayna rasulayni muxtalafay sharia comme ni nga xamee tamit mënta nekk benn mukallaf am ñaari yónnent yu ñëw ci moom yu wuute ay sharia wala mri'atun bayna zawjayni comme ni nga xamee ne mënta nekk benn jigéen am ñaari jëkkër kadhalika la yakunu al muridu bayna shaykhayni kon noonu la mel benn taalibe mënta am ñaari sëriñ ida kaana murida tarbiyatin bu fekkee nag dafa nekk taalibe boo xam ne taalibe bu soobu la si yoonu tarbiyu dégg nga maanaam kuy sàkku dara ci yàlla dégg nga kooku benn sëriñ la mën a am mënta boolente ñaari sëriñ waaye fa in kaana soxibahu bila tarbiyatin fala yubaali bi soxbati shuyuxi kullihim bu fekkee ne nag danga ànd ak ab sëriñ mais ànd ak moom pour mu tarbiya la boobaa mën nga ànd ak sëriñ yëpp waaw mën nga ànd ak sëriñ yëpp boobaa àndoo boobu nga ànd ak moom dañ koy tuddee ànd ak barkeelu rek ànd ak barkeelu dégg nga waaye du ànd ak tarbiya ibnu xajar feelu ko na man yuridu tabarruka yajuuzu lahu al aqdu an mashayiqa mutaaddidina koo xam ne daal moom barkeelu rek si ñooñ yàlla ñi su nit ñi baax ñi moo koy teel nee na kooku moom mën naa jàpp sëriñ yi bëree bëri waaye nag wa man yuridu suluka wa tarbiyata yaxrumu alayhi alxuruju an cheikhihi koo xam ne nag moom da ngaa bëgg soobu yoonu tarbiya kooku nag day xaraam si moom mu génn dégg nga si dingareb sëriñam rek si la yem kon nga gis ne tarixa bi buñ na la wërdo yi mënoo ko boole benn wërdo benn sëriñ rek nga mën a am Cheikh Tidiane yi loolu cosaan la si sufi si yoonu sufi anke dégg nga te ñun nag moom seen tariqa bi seen arabi nu saaix daf ne walaysa fi tariqina illa suxbatu suluki wa tarbiya daf na ñun nag moom seen tariqa moom ànd buñ ci ànd mooy ànd ak soobu ak ànd ak tarbiyu kon ñun mënuñu am ñaari sëriñ benn sëriñ rek lañ mën a am dégg nga mu ne wërdo bi boo ko jàppee tamit doo ko bàyyi ba ngay dee dégg nga da ko bàyyi ba ngay dee kon ñaari sartaa ngi noonu mu daadi nag jàngal la na waman li baadi ma taqaddama nabad yaxsaru fi daarayni in kaana axad wadal waciidu qaalahu xayrul wara li cheikhina yaqzatan bila mira wa man yatub min ficlihi wa yandamu thumma yujaddidu tariqa yaslamu mu ne wa man nabad ku sànni li baadi ma taqaddama lenn si li nga xam ne jiitu na ñetti charte yi jiitu nii ku ci sànni lenn rek wala nga sànni lépp yaxsaru dina perte fi daarayni àdduna ak àllaaxira in kaana axas bu fekkoon a jàppoon na tariqa tijaan waaw nee na tariqa bi soo ko jàppee ba pare nga bàyyi lenn ci ay chartaam wala nga bàyyi lépp da ngay perte àdduna ak àllaaxira loolu la wax mbokk yi lii rëy na de mu ne wadal waxiidu tëkku gii nag diis na de tëkku gu diis la waaye qaalahu xayrul wara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax li cheikhina ñi Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax yaqwatan si jàkkaale nag si yeewu ba mu ko koy wax nelawut bila mira loolu werante nekku si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax loolu jaayil maani andi na ko moo ne wa man aqada hadha al wirda wa tarakahu tarkan kulliyan aw mutahaawinan bihi xallat bihi uqubatun wa yatihi halaaku dégg nga wa hada ixbaaru min sayyidi wujud sallallahu alayhi wa sallam li cheikhina radiyallahu taala anhu mu ne wam ku jàpp wirdo bii
ba pare nga bàyyi ko tarkan kulliyan danga koo bàyyi carrément aw mutahaawinan bihi wala bàyyi ko carrément sa waaye danga koy doodal su la neexee wërdo su la neexee doo wërdo nu la neex nga koy defee nee na kooku xallat bi uqubatun wa yati la xalaak mbugal dana wàcc si moom te dana alako yàlla si yàlla musal nee na lii nag xibaar la boo xam ne si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee jëm ci Cheikh Ahmad Tijaani kon tariqa bi du ay kaf dégg nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax Cheikh Tijaani na ko Cheikh Tijaani kullu man aqada alayka dhikran ku jël si yow wirdu qul lahu fi wasiyatika lahu boo koy dénk wax ko ne ko dhikruna hadha azimun wirdu bii ñu lay jox wirdu bu màgg la wa iyaakum wa tafritu fiihi maa ngi lay moytu ndikuloo nga di ko sàgganee wa iyaakum wa tarkuhu maa ngi lay moytu ndikuloo nag sàkkaa di ko bàyyi li anna solata ala nabii azimatun na ko ndax julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu màgg la wa hiya baabul kamaali mooy buntu bu jëm ci mat wa hiya al madxalul a'zamu mooy jaar waay bi gën a mag nee na waman tarakaha la yajidu baaban min xayriha yadxulu fihi ku bàyyi julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo am buntu boo xam ne doo am benn buntu bu dul moom bu la mën a yóbbu ci yàlla dégg nga kon tarixa bi jàpp ko bàyyi ko loolu la ci mën a fekk diis na lool yàlla ci yàlla musal yàlla nañ dee fekk ñu nekk ay tijaani yiina xaqan maqbuliina tijaan yoo xam ne ni suñ tijaaniyatu dañ koy nangu kuñ jàkkaarloog ñu gis sin jë ñu bind si hada tijaaniyun kii tijaan la nga xam ne loolu mooy nekk lu ñuy xàmmee dégg nga mu teg si nag wa man yatub min fi'alihi wa yandamu wa man yatub ku tuubut nag maanaam nga bàyyi wirdo bi di ko doodal wala nga bàyyi ko carrément nee na loolu ku ko def ba pare te tuubul min fi'alihi si jëf ju ñaaw ji mu jëf wa yandamu mu rëccu ko suma yu jaddidu topp mu beesalat a tariqa dégg nga su boobaa yes la day mucc dégg nga ba man yetub ku tuub la wax ku tuub ginnaaw ba nga jëlee tariqa bi ba pare di ko caaxaane wala nga bàyyi ko boo tuubee bu tuubee min fexale yi si jëfam ci ñaaw jooj wa yan damu mu rëccu lim def loolu nag doyut nga tuub rek rëccu ko rek doyut su mayu jaddidu topp mu beesalaat nag da ngay beesalaat a tariqa bi loolu ku ko def yes la mu da nga mucc waaw sàgganee nga ko gaa caaxaanee nga ko bàyyi nga ko waaye nag ñëwaat nga tuub nga xam nga li nga def ñaaw na rëccu nga ko waaye loolu doyut dem nga si ab sëriñ mu beesalaatal la su boobaa da nga mucc mbugal mi nga xam ne Cheikh Tidiane yi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax na ko dana wàcc sa kaw boo defee lu mel nii te da nga alaku àdduna ak àlaaxira su boobaa loolu da nga si mucc yow dégg nga kon heure bu nekk sax nit ki war naa beesal kon loolu mooy ñetti charte yu ñoon jàng mooy tariqa bi boo koy jël da nga nangu ne doo ziyaare benn wàllu yu buy dund wala mu faatu budul tijaan ziyaare boo xam ne ziyaare càkkutéef la ñaareel bi mooy boo ko jëlee doo ko booleeg benn wurdu si wurdu sëriñ si moom rek na la doy ndax li nga bëgg yëpp mu ngi si ci àddina ak ci àlaaxira ñetteel bi mooy boo ko jëlee doo ko bàyyi ba ngay dee ndax nit ki kat loo jàpp mu jig la yaakaar naa ne bu dee ci mbir àdduna sax doo ko bàyyi waxuma laa nag lu la yóbbu ci àlaaxira léegi bu la ji dalee nag benn si yenn yi ñetti sart yi nga sàgganee ko dégg nga wala ngay doodal tariqa bi lim la digal nekkoo ci wala nga bàyyi ko carrément moom mbugal dana wàcc ci yow danga alaku ci àdduna ak àlaaxira te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Cheikh Tidiane yi li ngay def rek mooy tuub ku tuub nag moom xam na li mu def ñaaw na mu rëcc ko
dégg nga daal di beesalaat su boobaa moom da nga mucc. léegi beesal googu nag sëriñ si daawuñ ko yombal. naa la si andil ñaar, kenn ki muy Cheikh Tidiane si jëmmi boppam, keneen ki di kenn ci ponkali tarixa bi, magi taalibi Cheikh Tidiane yi di kën suusi. Cheikh Tidiane dafa am ci benn faqih koo xam ne mu ngi bokk ci Magnaasa de Zaytun la dëkk. moom dafa amoon iltifaat maanaam gestu wali Cheikh Tidiane jublu beneen sëriñ bu dul moom. ginnaaw bu mu yëgee ne moom dagg na ci tarixa bi nag mu bëgg a beesal, dégg nga ba mu bëggee beesal ñëw Cheikh Tidiane yi. ba mu ñëwee Cheikh Tidiane wax ko Cheikh faalewu ko, mu nekk ab diir Faas. bés bu nekk rek mu ñëw si buntu kër Cheikh Tidiane yi toog, waaye Cheikh faalewu ko. mu jigi nag mu tagg Cheikh Tidiane yi ndax ku mënoon a wéy la, pour neexal ko rek Cheikh faalewu ko. ba mbiri demee ba yàgg mu jël kenn wax ko daal na ko waxal Cheikh Tidiane daal na ko waa ji ñëw fii di sàkku nga yeesal ko tarixam dëkku fi Faas, dëkkul Faas comme ni nga ko xamee, dégg nga waa Magnaasa la te mu ngi yore ay xale jigéen yi ndaw këram, amul kenn ku ko wóotu si njaboot gi, dégg nga te nee na boo ko beesalul tarixam ay doomam danañ sànku te moom fii mooy xabrom ndax du dem mukk te beesalaloo ko. lii la wax Cheikh Tidiane bu ko defee yóbbante bi yegg si Cheikh, ba yóbbante bi yeggee rek Cheikh boo ko Cheikh ba mu ko wooyee nag dafa ko commencé di ko nettalil na ko am na kenn si sëriñ si nga xam ne ak góor ab waay daf ko ñëwoon pour jàpp si moom. mu ne ko du ma la jox feek bàyyiwoo lépp loo am ci alal. waa ji def ko. mu ne ko du ma la jox fekk fase woo sa jabar mu fase. ginnaaw ba mu joxe alalam yëpp fase jabaram mu daal di ñëw sëriñ bi na ko nax naa la, maanaam joxuma la, demal si keneen. seetal loolu rek, booba daf doon ko testé, dégg nga bu ko defee Cheikh Tidiane mooy nettali pour bëgg waa ji xam na rek mbiram tariqa du caaxaan. mu jige waa ji di wër, amul kenn ku mën a jàpp si loxoom, amul sëriñ daal. mu jige mu daje kenn waxtaan ak moom, kooku moo ne ko irja ila dalika cheikh al awwal alladi amaraka an taxruja an jamia mutaalliqatika. kooku moom xam naa borom mbir la. moo ne ko dellul si sëriñ bi njëkk bi nga xam ne moom moo la digal nga sànni lépp lu aju woon ci yow, sa jabar ak sa alal. wala tazunna anna ahadan yanfa'uka xayruhu, bul yaakaar ne kenn mën laa jëriñ ko dul moom. ba loolu amee rek si la waa ji dem. ba mu demee sëriñ bi na ko qata'naaka an saa'iril alaqaati fan qata'ta, dog nañ la si sa mbooleem yi aju woon si yow, nga dog si loolu. wa baqiyat fiika alaqatu taalluqi bil xayri fa taraknaaka hatta inqata'ta anha. waaye nag leen rek moo desoon si yow mooy relation bi nga am, mooy nga aju ci keneen ku dul sa sëriñ, dégg nga loolu moo taxoon joxuñu la. moo tax nag ñi bàyyi la nag ba nga xam ne fi nga ajootoo si kenn ku dul ñun, ñu door la recevoir na la kaay si nga. Cheikh Tidiane moo doon nettali lii waa ji nii la ko bëggoon a xamal na ko sëriñ bu ànd ak moom waroo gestu si moom rek nga war a focus, dégg nga si sa sëriñ rek nga war a focus. si la ko Cheikh Tidiane daal di beesalal. kon beesalal tamit yombut, am na ñoo xam ne moom weer wu nekk ñu beesal, dégg nga kooku Cheikh Tidiane la. kon beesal sax yombewut niñ ko fagee. waaw nit bu caaxaanee tariq ba ñu war a beesanal ma donc ko war a xamal na ko mbiri du caaxaan. waaw bas du nekkut mayga boo xamee ni da ngay soo ñëwee ku ñëw rek mbëkk dugg. waaw dañ la ko war a jefeelal ba biñ la ko joxaatee nga fonk ko téye ko. Seydi Mouhamadil Kansuusi moom tamit am na waajoo xam ne dafa daggoon ci tariqa bi
mu ñëw ci moom pour mu beesalal ko ba mu ñëwee wax ko pare kan suuy def na ko in wajat man wi ci làkk waaw soo amee ku la beesalal de demal beesalal la mer beesalut ko waaw waa ji topp ko di ko sàkku ba mu xam ne kii moom dëgg tuub na delloo si waat na xelam ak sellalam si la ko daal di beesalal. lii yëpp da ngay gis ne tariqa bi kon maanaam du mbiri caaxaan. allahumma inna nas'aluka athabata fil amri wa na'udhu bika min libaasi xullatil amaani min al makri bi fadlika wa karamika ya arhamar rahimin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.